ki ñu ko dénk ñëpp xam nañ ko xorom naa ko ba xorom amatul Sénégal te du ma bàyyi de du ma bàyyi xam nga lu tax du ma bàyyi tant que ñun jeunesse bi ñëpp taxawuñu taxawaayu Assane Diouf am fulla am fayda parce que jamono dafa soppeeku jamonoy Serigne Touba dafa daje woon ak ay nit ñu am teggin Serigne Modou Moustapha même chose Serigne Fallou Senghor Abdou Diouf Baye Lat Ablaye Wade Serigne Saliou ba ci Alaaji Muntaxa Serigne Alaaji Baara Mbàkke tey ñu am Serigne Muntaxa mu fekkee lépp nag ñun ñii moo ñu gën a nekk activiste parce que li tax mu gën ñoo nekk activiste Serigne Muntaxa seetaanul kenn nag fii Sénégal seetaanul kenn loolu moo tax ñun jeunesse bi dañu war a am taxawaay xeex gis ngeen kii nii man defaluma dara dama bàyyi sama garage bi ma déggee ñu def publicité bi laa yëkkati sama téléphone ma ne ko maa ngi ñëw Mbàkke parce que dafa am fulla am personnalité di liggéey pour sénégalais yi ba pare ñuy dal ci kawam bis bu nekk pour sénégalais yi moo tax sénégalais yëpp war a jóg jàkkaarloog ñuy dal ci kawam bu ko defee ñu jubbanti suñum réew parce que doxalin dafa soppeeku comme ni ma leen ko waxee léegi àdduna dafa soppeeku te yéen ndaw ñii ku ci nekk buñ la nee sa dënn bi lu ci nekk nga ne Serigne Touba Serigne Touba da doon xeex dafa xeex ba ñu egsi fii ñu egsi xoolal jal bi nag bu fekkee ne dañoo tiim jal bi naan jal bi ku nekk di cibb waxtu wu ne te teguñu dara ñun ci kaw jal bi dañuy dem ba dara dootu fa ne te ci jamono boobu la ñu toll moo tax xoolal Macky Sall dégage wax leen ko Macky Sall dégage